بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى بآثارهم إلى يوم الدين ورضا الله القادر عن جميع المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا حييتم بتحية delloo nuyoo waajib la ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara. xam naa kàddu yi nuyoo la rek ak sant ak ziyaara. ñu ngi leen di nuyu bu baax alxaaji Seexu Mbay waaw xalifa alxaaji suñu baay alxaaji Roqi Ñaŋ alxaaji Seexu Ñaŋ bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullah. alxaaji Seexu Omar di wërlëwe wax dëgg yàlla di soppe ci suñu xalifa bi toog di sama tërandoo. wax dëgg yàlla xam nañ ci lu bëri ndax yàlla dogal ni ñoom ñaar àgg nañ ci cofeel boo xam ni daanaka bu kenn waxee rek nga yëg ko. dem nañ ci bokk kenn amul sabu ci sa morom. loolu njaboot yi aju ci góor gi yëpp xam nañ ko ci moom wax dëgg yàlla. kon nag fadilatu cheikh ñu ngi lay dalal di la ziyaara ziyaaratu tabarruken incha allah ci barkeelu seen jëmm yu tedd yéen ñi fi toog ñëpp te jógee ci xadara yu tedd yi. ok dañu waxoon asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. kilifa di dugg si ñu dalal ko ci jàmm. alaaji Seexu ñu ngay dalal ci jàmm. ñëw nga sa barab bi ñu ñëwee laajte nañ la wax nañu sa ngaan di dëkku ci délégation bañ la sax comme sa teew. comme dañuy gañe taana ñu ngi doon wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waxoon ni kàddu yi nuyoo lay doon ak sant bi ci jiitu ñu ngi nuyu borom dëkk di wula réew Baye ñu xam Baye Ousmane di nuyu xalifa Baye Ñàkk Baye Ñaaw Sall ak njabootu Baye Ñàkk yëpp Abdou Asif teewal leen di nuyu Cheikh Bassir Diouf ak ñi ma ko bokkal ñëpp waaye nuyu xalifa bii toog nag ñu den ak moom njabootu Baye Lamb yëpp ñu ngi leen di nuyu di ko jaaree ci xalifa bi doom yi yëpp waaye ak sët yi gore di nuyu it seeni gan di nuyu ñëpp di leen ziar. bu ñu toogee ci jotaay bi nag ni ko mbokk waxee léegi suñu waajur bay jim ba foofu xel dañ ko ndax programme bi moom moo ma ci njëkkalante bi may ma booba xaw ma ko ba ràññeewu ma ko waaye Abdal Aziz defe naa moo ko jox sama numéro mu oo ma ne ma dañuy def xadaral jumaa bëgg na ñëw ci mu insisté ñu nangul ko ñëw fekkee mu xadaral kon fu ñu toogee daañu ko ñaanal yàlla ndax parce que waaye di ñaanal yàlla yi mag ñi fi nekkoon ñëpp waaye nuyu suñu jaatige nag sëñ Babacar Sall di doomu waajur wi ñu dendal ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara ku am ci télé ci ñun nag ni ko njaboot gi yëpp xamee waaye dégg ngeen Mouhamed li mu wax léegi Mouhamed ñu ngi lay ziyaara bu baax di la ñaanal le Seydi Hadji Malick wax ne amatana allahu ala dini bi hubbi cheikhina yal na yàlla reyuñ ci bëgg yonent bi ak bay si bëgg Seydi Ahmed Tidiane waaw tabarakallah loolu nag di ne yooyu doon alaaji baara di njaboot di mag ci ñu bëri ci njaboot waaye léegi nag suñu doom yu bàyyi yi ñu toogal Mouhamadou Bachir mu bàyyi alhaaji Moustapha Touré moom moo ko bàyyi ñooy joxante sagaru njaar du dëkk bee ñu boole de moo ko bàyyi ñooy joxante sagaru njaar ca daaro Kayre ca lañ bokkee
te kër Malika xaw ma ndax rajo Boussir xam nga ko biir waaye ya daanaka xëyro lañ bokkee bàyyi xëyri dafa ñëw doo faal di ko toog ne bàyyi waxal nit ñi liñ bokk maa yow bàyyi xëyri moom bàyyam ñu bokk ndey ak bàyyi ñu séentu ma ko man waaw bàyyi xëyri di nuyu suñu mag alaaji Cheikh Ñang dafa dajeeg bàyyi benn dëkk bi mu ñëwee ne bàyyi comme fekk naa ne bi yaa koy jullee bàyyi na ko du ma ko def yaa koy jullee mu ne ko xam naa sama bàyyi ni mu fonkee mag ñi ak ni mu baaxee su ma demee ne ko bàyyi naa ko fekk moo ko jullee dana ci kontaan bàyyi ne ko soo demee ne sa bàyyi bàyyi naa ko fekk mu jox ma ndigal pour ma jullee ko waaw xanaa jox ñu ngi lay ziar maa ngi mujj a dajeeg sa bàyyi kër soose jàngi bàyyi moom saafa keroog sa xool sa ñett ne ko yow di miinu ma la waaye bu ma la xoolee la ma daan sëñ bay moo ne ci yow keroog sa bàyyi wax waaw yow de ab sëñ Abdou miinu ma la def waaye bu ma la xoolee la ma daan gis si sëñ bay sa bàyyi moo ne ci yow kon tabaarkalla ñu ngi lay dalal sa wàccu dina wàcc di nuyu itam ñii ni war taabal ci di borom xam-xam yi ak waykat yi di nuyu nag njaboot yëpp sëriñ bi ñu daal tey nuyoo sant ziar dëkk bi xam nga Baye dafa gis Baye ñàkk ne nañ ko sosal ziar Baye laa ma gis Baye dafa yeesalal ma sama tarix dañu wutee xam nga yonent bi Jibril ne bi yàlla ne ittaxaza Ibrahima xaliil da wax ak yonent bi ne ko yàlla de ne Ibrahima ay xaritam Moustapha tawassul mu ne ko xanaa da nga gis sa bopp mu ne dama foogoon ne yàlla may xaritam mu ne ko bokk leen kii Xaliilulaay kii Habiibulaay mu ne ko lu leen wutale mu ne ko Muhammad Habiibulaay lu mu bëgg maa nga ci Ibrahima lu mu bëgg yaa nga ci bokkuñ kii Xaliilulaay la lu yàlla bëgg mu nga ci kii Habiibulaay lu mu bëgg yàlla nga ci kon loolu moo ko boole ak kii waaye daje bii nañ ko fonk ndax bu njëkk kat am na ci mag ñi lañ xamoon mooy tey laam mi dëkk sàngam na suba laam mi dëkk sàngam gannaaw suba laam mi dëkk wàllim làmb mag ñi xamoon nañ ko def changé nañ ko wàllim gàmmu léegi Sëriñ Moustapha dañ ko ne xale yi dajee na tey si mu ne bu ñu dajee du tey si dajee taasu du dajee tey si mu doon dajee taasu Sëriñ Cheikh na ndaw doo koy tere fexeel bu mu ko tal fi mu ne kenn amul jot a wuy xëy ju gàmmu ziar luñ daan def ay di làmb soo demee làmb jot sax juróom-ñaari kilomètre daan ngeen ko dox wàññi làmb li ci gën a garaaw dem fekk ay tool yi jigéen nga boole naaf yi def ko benn naaf daanu la wala kati làmb daanu xam lu leen të kon su fekkee wàlli làmb ya la sëriñ Aliou ngeen ataawa ba xaaw suudun wa sul musun ba jaaxaadati yaa bi siyaasati wa dodan fekkoon mbir mi yaate ngay di wuyu làmb wuyu sabar nga soppi ba ñëpp la tànti gàmmu ñëpp la siikar laa ilaha illallah loolu mooy mu tax leen te buñ ko defu defi la ne nit ñi mënuñ tere mënuñoo ñàkk yëngatu suñu wàlli wut jàng wàllu siyaare wàlli ñu làmb ak siyaar la ma benn waaye waxoon mu ne ma sëriñ bi man de fi ne bàyyi naa caaxaan wala ko mu ne ma fi mu ne kay làmb ak sabar rek waaw mu ne fi ne ma bàyyi naa sax caaxaan làmb ak sabar rek mu ne ko ñëwul ma xëy ay ndagaat si mag yooyu banaa ko fi nekkee làmb ak sabar rek banaa caaxaan nga xam ne ku puus ba ci kanam rek dana ne ci lii te lii kat sëñ bi maa ngi wax tey ci benn jotaay ma ne lii du biddaa xam nga gars yi dañuy bëgg nangam bi lii du biddaa yonent bi moom innal xuloo la tashadda kama shadda al hajji xiila wa maa jaraw yaa xaala tilaawatul Qur'aan wa zikrul amwaat nee na xol dana xoomaag ni lañ bi ñuul du xoomaag ñu ne ko lu koy raxas suba mu ne jàngal ko ak fàttaliku mag ñu baax ñu fi nekkoon te inda zikru saari nasul raama ndeke li dafay raxas xol ba mu set nga tegaat ci lan nga jël sa alal ray sa xar ray sa nag piraase bi jox nit mu lekk ñu ne woo luqmatun fi batni jaay afdalu min binaa'i alfi jaami benn ti bu ñëw nga jox ko xiif yaa ngi mel ni ko tabax junne juma kon tey nga organisé sa xëy am koy yoonam ko tabax juma yonent bi nee na jullit bi ñu dajee mukk ay jullit yi ba ñu gisee dajee ngir yàlla balaa ñu ko jóg loolu jéggal nañ leen ay bàkkaar kenn du ko yóbbaale waaye dem sañ ci moo jëloon sëg la ceg bàkkaar loolu ndax perte am na ci ray sa xar lekk ko yàgg sa nit xam yoonam ko tabax juma perte am na ci foo toog malaaka yi dana jéggalul yàlla malaayikullaahi laa sirku minal kuramaa ak xalli jëmit ko ndax loolu perte am na ci kon nag tabaarkalla jotaay bi am na solo nañu ko moom te góor gi ku baax la woon de jar na ko ëpp na ko sax jar na ko gis nga mag mu baax man naa ñu bàyyi xel de dama dem benn jotaay ci jamonoy màggal bi la sax maa ngi fa toogal ñi bañ ku bàyyi xel mag ñi xam nga am na ñu bañ ku bàyyi xel mag ñi contre mag ñi kaamil yi man leen mag ñi foog ñu fonk leen mag ku mel ni Seydi El Hadji Malick ku mel ni Serigne Touba Alaaji Abdoulaye Dia Alaaji Omar Ndaw maam Serigne borom jaama nii mel noonu ba ne mag moo xam ne bi mu faatoo léegi mën na téeméer ak mu yor junne borom kër di ngay dund mën a yor ñaari kër boo koy yore jàkk jom la Alaaji Sew
man moo xam ne bi mu faatoo léegi mën na téeméeri at mu yor junne borom kër da lay jox des fois ngay dund wér kàtt mënoo yor ñaari kër soo koy may ñàkk jom ah ñaata tudd sëñ diw rek ñu may leen biyee màkk waxtaan ci diw ñu may la kàttan waxtaan ni ñu wax la man la yéen tuddee seen baay ba xam lu ngeen di am kon nag tabaarkalla ñu ngi jégalu di feddale suñu kóllëre ak dëkk bi. te cofeel mag ñi dañ ci daan gañee lu bëri. xam naa borom daara yi moom bu jógee dinañ ci ñëw ñu lay nongal daara rek nag waaye daal li ma wax sànq ni ganu suba mooy dalal bu ngoon wax dëgg yàlla dalal la nga gis ñu gañ ba noppi sax wax dëgg yàlla dalal nga ñu suñu sëriñ bu tedd bii waaye dalal nga ñu suñu mbokk yi waa Daaru Ridwaan kon nag imaam dafa wax ni waxtu wi dafa jot bu ko defee bismillah alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah alhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله وأصحاب رسول الله والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi fi teew ñu ngi leen di nuyu ci turu Mouhamadul Bachir doomu Mouhamadul Moustapha Touré ci Daaru Ridwaan ak mboolem waa Daaru Ridwaan yépp di jiital ci nuyu bu borom dëkk ak mboolem ñi mu xalif ci dëkkam bi waaye itam di nuyu imam Abdoul Aziz ak mboolem ay naibam waaye di xaasal nuyoo mooy Mouhamed Sall di xam ne kër gi ñu nekk tey mooy kilifa gi waaye di xaasal nuyoo suñu njaatige ba yàlla alxaaji Sall ak doomam Aboubacar Sall di nuyu mbokk yi fi teew yépp ci góor ak jigéen tabaarakallahu xam naa ne wax ji du bari ndax waxtu yu jot na ba noppi waaye dafa doon kàddu goo xam ne lu ko suñu mag waxee Mouhamadul Mokhtar Darame kàddu cant lay doon ak kàddu feeñal cofeel ak kàddu wóor la rek ndax loolu moo ñu boole ak waa dëkk bii ay kilifa yoo xam ne dañoo bëggante woon ci wàllu yàlla dajee ci wàllu yàlla soppante woon te yàlla tax kóllëre boobu nag moom la ndaw ñi di doxal ba léegi kóllëre boobu moo ñu yëkkati pour ñu ñëw fi waa du dara ndaxte suñu góor gii Baye Mouhamad yaakaar naa ñu gën ko siiwee ci Baye Lambo dafa amoon cofeel ci Daaru Ridwaan waaye nag am cofeel ci suñu wóoyu Mouhamadul Moustapha cofeel nga taxoon na mu buub njabootam lu ci bëri keroog ba ñuy ñëw Daaru Ridwaan ba tax nañ jigéen a ñaar fukki nit mu buub leen loolu nag ku ko mën a yëkkati ci benn bés
tànn ci sa njaboot diggante doom ak sët ak diggante gi dëkkandoor yóbbu leen jox leen aw nit kooku sopp nga ko te yàlla tax waaye itam am na yaakaar boo nekk ci moom loolu nag njaboot gi continué di sàmm kóllëre googu ba léegi ñuy dëkk ñun tamit kóllëre googu la ñuy génneel ba tax ñu ñëw teew fii loolu moo waral suñu teewaay ci dëkk bi di leen sant ci loolu bu baax tey di leen ci gërëm daf mel ni ki ñaari minute moo ci des waaye dama am kontaan Seydi Aboubacar Seydi Mokhtar jotaay bi dama yaakaar ne yàlla da ko gërëm wax yow ma xam-xam wala xooti wilaay wala dara daaw ñëw nañ ci Mouhamadou Bachir bi fekkante nañ fi sag ngànt moo taxoon àggaloo jotaay sëñ ñangeen fekkante nañ fekk moom it xamoon ngànt ba tax mu dem dañuy jógee ci jotaay pour rek ma wax leen lu tax ne gëm naa ne yàlla gëm na jotaay ñu ñibbi daaru bu war ma toog ab diir yàlla dogal ma xam lu ma gént Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu ma gént jotaay bi comme lu xam ni nu mu mel ni noonu la mel ma xam ne fi Mouhamadou Bachir ñu ñëwaat ci dëkk bi bañ ñëwee ñu toog ñu ne Khalifa Mbaye Sy mu ngi dikk ma génn dem daje mu ci buntu dëkk te ci buntu oto bi ci fu mu nekkee di ko tegtal yoon bi di ko teg yoon ba ci buntu néegam buntu néeg Mame Dame bi mu taxaw ma xubbi bunte bu wàcc ak mantu bu ñuul gone gaare ñu tegal ko benn siège ci buntu néeg fi digg ba lañ ko teg mu toog mbooloo mi toog muy waxtaan man may jot muy wax ma koy jot ba wax ji mat mu ne fi mu ne nii baax na maa ngi déglu ngeen continuer seen liggéey du dara nag du loolu du mbir wilaaya loolu du mbir wilaaya naan kër sànga bés xamante ko gis yàlla dogal ba muy jóg dem gi moom mënuma wax ne fii lañ jaar ba dem waaye xam naa ne jóg na ne maa ngi dem xam na luñ ko jox nag mu ne ma fi ma jëm lii dafay jëriñ teel ko yow ma koy am xaalis dafa jëriñ barsa ñu bale fa xaalis du la jëriñ ñu bale fa gannaaw du la jëriñ moo tax ma xam ne dëgg la xam ne dafay jëriñ nit mooy ñaanal la ma wax ci loolu nag du ma ko wax ci wàllu ñaan la ma wax ak doog joxe loolu du ma ko wax wala du ma ko wax ci mbooloo bu ko defee bis boobu jàng ma xeewu ci nelaw ma ne lii de xam nga lu mooy si ñaan daaw boobu fi ñëw conférence kër bi ba mu paree dañ ma jox ne mu waxtaanal moo doon waxtaan ci Cheikh Ahmed Tidiane ba may waxtaan ci Cheikh Ahmed Tidiane xasida ak xalmit si biir ci laa doon waxtaan di waxtaanal ne bu fekkee suñu maam Seydi Aboubacar lu mu wax gëm nañ doy na
baytu moo doon laazim lawaasim boobu teg di taalibi yi minal manaate waaw loolu doy na de فيها من المنافع وفي الدنيا والأخرى فإن المنائل أحكم بالمزايا يا منائل أحكم بالمزايا لكن لوازم أخذ في طريقها إلى المنافع في الدنيا والأخرى صح moom may ñu ngërëmaane ci jotaay bi loolu la sëriñ bi jox li tax ñu daje fii seen liggéey ak seen jëf tax ñu daje fii di leen fàttaliku di leen ñaanal ñuy ñaan yàlla jox leen yoon bi ñun ñi nga xam ne ñoo fi des itam yàlla jox ñu yoola ku def lu baax yàggal ñu fi ñu yàgg koo taxawee ñu leen ñaanal yàlla di ko nangu jotaay bi àgg ci jàmm ak jotaay yi ko mel yëpp ci réew mi ñëpp dellu ci jàmm te may ñu teewee ak déwén te buñ manqué buñ tëlee buñ dellu gannaaw ci barkeem Seydina قد عزه المولى الكريم عالشفاعة يكفي السلوك بأمين برهان يا أحمد أنا تعليم الشيخ وطن الوجود ونعمة شيخنا التيجاني نحو الإيمان روحي وريحان أنا تعليم الشيخ لا تصور نتوسل وتدرعا وترققا بالعين والتيجان شيخنا التيجاني شيخنا التيجاني أدي الألوكة من أسير علاقة قاسي الهوان اسم الدتل الأدمان شيخنا التيجاني سرين بابا قسمي أدي البيانا لأهليا متشائفا بالوافدين والجملة سكاني شيخنا التيجاني شيخ سرين بابا قسمي لولا المقادير الحكيم إلهنا عرفوا بما هي عشاني شيخنا التيجاني أنا بقول أن تقول مكتوم تاج العارفين من كل أولياء الرحمن لا تسرا وتوسلا وتدرعا وترققا بالعين والتيجان شيخنا التيجاني شيخ سلمى وسلمى زيادة بتغرب كسوف الغرابة ساكك الأوتان شيخ بحر تموج كأروان
ويفيد من إذن المهيمن بارئ الأكوان شيخنا التيجاني يحيي القواصد أتوا لآليم شيخ متساعد الأطراف والمرجان وصلاته بصلاته دامت على عين النعيم وزيد الأحياء. بارك الله. السلام عليكم مرة أخرى. ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziyaaraat. xam naa fi nga nekkoon neex na lool yaram bi tàng na waaye nga baal ñu ko rek dañu xaw a am problème mu temps tuuti ndax yàlla xam na ni suñu conférencier mi ngi nii conférence gul te suñu mbokk yi ñu dendal moom it dafa am marsiya bu mu def ci way juram bu yàggul na génn àdduna te daan ko bokk ak ñun moo am marsiya bu mu ci def te moom it dafa ko seeni andi xam naa imam Mbay mooy tëj ak xatmul Qur'an ndax jàng nañ tey gaamu yu bëri nag macha allah waaye daal Cheikh Mouhamed Touré bu ñu ko joxoon mu daanal xam naa kenn duñu ko baal. macha allah kon bu ko defee ñu daaneel rek لازم لوازم تدبير طالبها من المنافع في دنيا وأخرى. xam nga dama wax ne dama doon waxtaan daaw ca xasida gis nga mag ji nañ leen ñaanal yàlla rek waaye kenn amul seen fay loolu laal ci ñoom rek danañ leen ko wax li ma gëm mooy ne man dama foog xasidaam diwaan dama koy faral di lire toujours te diwaanam li ma ci gën a yittee mooy yu mooy Seydi Ahmed Tidiane ndax man Cheikh rek lay topp kooku yéen nag moom rek lay topp te bëri nañ ñu wax ci Cheikh waaye léeg-léeg nga liir diwaanam da nga fekk yenn façon wax yoo xam ne boo xamul tawfiqul ilaahi sax pour nga gëm wax ji du yomb waaye boo xoolee di ko wax rek nga xam ne lii dëgg bu ko defee fu wax ji daanoo mooy jàpp naa ne bëri liir diwaan gi moo tax muy wane boppam man loolu laa jàpp donte nag mbiram gént moom xaw ma ci daal fu mu mujjee mooy dem na bàyyi ñi fi ñun ñu des ko mot li suñ jotaay waaye lañ ko joxoon moom jot ko yóbbu waaw la ci des na loolu leneen la léegi bu loolu jàllee yàlla rek a tax may wax wa ma shahidna illa bima alimna gisa tey bii ci fajar ak tey bii dama bindati ba heure bu ma daan jot joguma fi ma tëdd ci maanaam wallahi yëpp ci biir nelaw lu ma tàmpal ñetti yoon ba mu móoree maraan bi loxo bi rek laa gis mu ne man la Babacar Si jógal wallahi ba ci déw te loolu ci fajara tey bi sama xam dañ ne kon est-ce que du defaat li bis bi la ma ci déggee ba tey mooy ne góor gi dafa am
ci Seydi Ahmada Tidiane loolu laa ciy dégg dama ciy dégg mooy góor kii dafa am cër Seydi Ahmada Tidiane ndax jotaay yu mel nii bu ci nit yàlla da feeñoo koo xam ne seex mooy léppam kum feeñoo sa kër ci lu mel nii contre Cheikh kon lu fi des mooy lan ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci seen gannaaw di yàpp di ñor si ñor lañ ñu wax ci Ahmada Tidiane nañ ko fokk tëggal ko soo maam sa lay xamoon ndaw dafa wax ne wa kullu man axadahu muraa'iyan suruudahu fa sayakunu naajiyan a'zamuha salaatu fil muxtaari ma'a al-jamaa'ati min al-abraar moo ne tarixa bi dugub ne da ngay jàpp rek waaye jàpp gi dafay ànd ak nga fonk charte yi lay tëral ndax Seydi Muxtaar Dramé ba mu lay jox daf la ne charte yi mooy nangam ak nangam ak nangam yow nga d'accord ci charte yi kon nag boo d'accord ci charte yi ba mu jox la yéen fexe matal charte yi te lañ def nii nag ci la bokkoon ndax dafa ne a'zamuha salaatu fil muxtaar julli ci waxtu wa bokk na ci charte yi tarixa bi gën a mag moo tax boo ko jotee ak fu mu la mën a fekk rek dañ koy dagg rek julli ba ñëwaat waaw bu defee kon kooka heure bi dafa gàtt dañu guddal foofu dañuy dagg wax ci waaye rek dégg bokk yépp ne suñ Fall Touré wax na ko awraaduhu farid bihi daa tëjee wérdi bi mooy leen ci te bu leen ci yokkat ndax mu ne mooy safinatul amaan yi gaal gi nga xamante ne boo ci duggee da nga xuuli ne man mii kat gaal gi du lapp du suuf mooy te Ahmada Tidiane ma ne kon nag bu la yàlla digalee ba nga nekk ci mu ne fokkat loolu nag mooy su baaw ka doo ko naan fulka najaate ah moom fulka najaate kay tëddoo ko safinatul amaan yi فبين فلك النجاة طلعت لنا شمس طلعت لنا شمس الهدى كشف الدجى اهتدى بين يا كامل الانوار والادرار يد الهدى طلعت لنا شمس الهدى كشف الدجى لمن اقتدى بين يا كامل الانوار والادرار يد الهدى صدق الله خير loolu rek moo fi des daaw waxoon naa leen fii bu may commencé ne nit ku nekk li nga téye ngëpp ci nga sañ a waxtaan kon ab tijaan la ci bëri ko tijaan ci lay sañ a waxtaan waaye kenn xumpale xut ne Daaru Ridwaan xam na lu ñu xam Seydi Ahmad Tijaan Seydi Ahmad Bamba boobu kenn xumpale wut ba may commencé ne dama wax ne moom dafa wax ne wér di yëpp a jëm ci yàlla boo ci jàpp rek booba kenn ku nekk nag boo dajee mbooloo boo xam ne ñoom dañu jàpp Seydi Ahmad Tijaan fexeel nga xamal leen la leen cee jëriñ fu may tëjee mooy Seydi Ahmad Tijaan Samb bu Thiès dafa am lu ma def daf ne ma moom la mu nekk la mu ko jëlee ci sëñ Malick Gueye yaakaar naa ko xam sëñ Babacar xam nga sëñ Malick Gueye wala ñu bëri boobu dégg nañ ko mais sëñ Malick dafa toog benn bis ne bisam tey bii dama bëgg wax dama bëgg def lu bëri ci hasbunallahu ak subhanallah ak laa ilaha illa say moom sàmpa rek laa bëgg a def ci julli yu bëri fu mu toll téye kuréel balaa moo am téeméer nelaw def mu xew gis na làmb ñam gi jàng salaatul fatiha mu ne man ñamoon ci salaatul fatiha mu kóot ñaar subhanallah subhanallah nelaw gafaat mu ne ñetteelu yoon bi ba ma xewoon di sama làmmiñ di jàng salaatul fatiha mu ne man de boo ma xatee jàng salaatul fatiha mu ne ba dégg fi ma toog ci lu dul nelaw
kàddu sëñ Babacar Si mun naa man Babacar de fii ma ne ci bar sax gannaaw boo farataalee say ponk diina comme moom lu gën ci jàmm bi bëri salaatu ala nabi rawat na salaatu kon nañ bëri salaatu ala nabi ci Amadou Bamba boo demee xasida yëpp soo gisee ni ngay jàng lu dara boo ci dem boo ci fekkul tagg yàlla salaatu ala nabi lay moo tax boo ko jàng ñëpp xamatu yàlla suñu doon te salaatu ala nabi lu ci yonent bi boo xam dafa doy waaye daf mel ne ni ngay guddal bu ko defee ñu tënk wax ji foofu la ndax boo ko toppee itam wax ji du jeex boo toppee wax ji du jeex waaye da ngay lekk taal. mos leen leen jëlal seen sa yéeru maam as du raxulullah ay asiwe laay may del di way ani lay borom say say fi digee di way bul ñaaw ba waga way nasiril xaqi dootul fati bil xaqi dootul fati xaqi doy na la mooy walaay jigéen ñi baax na ko mu ñaaw suñu mbarike mooy cëla sawa di leen na ko wëñë waxul suma mbarike mooy cëla yow fajar timis jàkkay diri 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 hadrat juma Allah jeri samedi dimanche sakkay diri way Sénégal loxo ma baal ci biir way lu ko mooy gaal gi dëkk dem suma salaatu wa salaam ala nabi xayril ana ala nabi xayril ana wa alihi sahbil kiram wal saxni yu jërëjëf maam baawal yu jërëjëf xaasi jërëjëf maam baawal jërëjëf xaasi war na noo jërëjëf baawal yu jërëjëf xaasi jërëjëf maam baawal yu jërëjëf xaasi di sant suñu mbokk Cheikh Mouhamad Touré wax dëgg yàlla te bu ñëwee rek jox ñu dara ci Seydina Cheikh te bu yokk nga yëg ne rek ku sopp Seydina Cheikh la te mag ñi buntu yi ñuy fëggee buntu Seydina Cheikh bëri na mais am na ci ñu mag ñi ñoo xam ne dañoo tànn buntu cofeel ñun suñu maam Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum dafay wax ni shawqi ilayhi fadalatun min fadlihi wa fadlu an kulli wara awlani maanaam li ma am ci Cheikh yëpp cofee la ma ko jox moom nag sopp Seydina Cheikh la wax dëgg yàlla waaye it mu laal koo xam ni dañuy wax ne mooy ndëpp tarixa bi xam ngeen ndëpp te mooy ndëpp boo ko laalee rek ku bokk ci ndëpp li da ngay daan sëñ Babacar nag mooy ndëpp tarixa bi loolu la yàlla dogal moo tax bi mu ko laalee yëg naa ñu bëri ñu daan sëriñ bi yal na yàlla barkeel yal na yàlla dundal la wéral la waaye liñ la ñaanal loolu ñu ngi koy ñaanal sa mbokk sa kilifa gi nga àndal mooy Cheikh Bachir ñu ngi leen nag sàkku ñaan wax dëgg yàlla ci usra bu moom làmb parce que xam naa yeneen ci sax xanaa sax ngeen yóbbu ñaan waaye dinañ yóbbante ay ziar ak i sàkku ñaan ca xadara ba ngeen jógee seen taxawaay rafet na kóllëre rek moo leen fi indi wax dëgg yàlla cofeel bi ma wax ni moom ku sow Seydina Cheikh la waaye it xam naa ne cofeel boobu moom fi indi bu ko defee rek xaw mun taxaa bu bi nuw leen xaw mun taxaa bu bi nuw leen am na ñoo xam ne soppante nañ te fekk leer yàlla rek a tax kon nag leer boobu yàlla yàlla di ñu may ñu di ko jëriñoo ba ilal abad insha allah kon fadilatu Cheikh ñu ngi kontaan bu baax
waaye comme ni ma ko waxee rek comme li des ci programme bi lu bëri ñu daal di ràbbal rek incha allah bu ko defee suñu bàyyi bopp di soppe di suñu bàyyi di suñu sëriñ nga xam ni bis bu ne ndeysaan buy wax ma yëg sama turandoo tuur xéewal moom mooy Fatou xaw ma taxaar bu dina bu ma tudd sàmm ndax yenn saa buñ ko dafa wax wala ba xamisu kursi dafa wax ni yàlla am na jaam yoo xam ne du ñu yónnante waaye yónnante yi dañuy dem ba dañ leen ñëwee saxaaba yi laaj yónnante bi ñooy ñan mu ne xaw ma taxaar bu dina woon am na ñu soppante fekk leeru yàlla rek tax bi xëy arxaabin nag wala ansar soppante bi teguwul ci meen bokkul ndey wala bokku bàyyi déedéet mais xaw ma taxaar bu dina woon soppante ngir leeru yàlla kon ñoom ñaar ñii seen toogaay bu tedd bii dañ ci yëgee rek ni soppante ci leeru yàlla am na dëgg yàlla ñu ngi koy yëg te cofeel boobu ñu gën a walaat ba ci njaboot yi yàlla xam na ko sëñ Babacar mii bosu góor gi sëñ Mbay si bosu góor gi ñu ngi may nettali bis bi ngeen demee di ko ziyaara te moom mii mu indi njaboot yi mu am yëpp waaw ne leen seen bàyyi amat mii bu fekkee am ngeen benn bu ngeen ma war a jox leen ko loolu nag wax dëgg yàlla kenn amul fayam kon yàlla mi am sa fay rek dañuy bàyyi yàlla mu fayal ñu la incha allah di la dalal jàmm xam naa di def kàddu gi rek nga indi yow it tey kàddu ndénkaane incha allah ci njaboot gi bu ñu jógee ci loolu incha allah ñu daal di jàll ci conférence bi comme mbokk yi ñoo ne nañu njëkkante kanam rek ñu ngi dalal lu baax ñu gën yi nga xam ne ñoo doon yegg si nii kon bismillah ñu jox Cheikh di jox sëriñ bi mu indi ay kàddoom bu noppee rek incha allah bismillah. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa radiyallahu an qutbil maktum Sidi Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. mbokk yi ñu ngi wax ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. di nuyu jotaay bi yëpp di jiital ñi nga xam ne ñoom la yàlla jiital jotaay bi. dalee ko ci dëkk bi ni ko suñu mbokk suñu rakk Sidi Moxtaar ko waxee ba ci suuf. alhamdulilah tey sama bàyyi sama sëriñ sama soppe sama bàyyi joxaan na waxtu boo gisee ma xemem la ma xam-xam xemem la ma yàlla bu sama bàyyi Daraame jàng naa ci bopp bi di bëri ci jotaay tey jotaay bi war na ma ci leçon yooyu benn moom laa bëgg a jël. maa ngi nuyu nag sama mbokk yi Sidi Mokhtar Sidi Moustapha Sidi Bachir dama mas a ànd ak sama papa ñu dem kër Socé ma tase fa ak moom ba gars yi seen kàttan demagu bala jomar Sakho bala jomar Daraame Serif Soko ba ni nañ képp fa daje ko bu ne jël kàddu comme ni ma ko fekkee nii ma déglu Sidi Basir déglu Sidi Moustapha déglu Mokhtar Diagne loolu lañ ko defee ba sa ci bàyyi xam nga moom koo ko mos a fekk rek moom gars yi dañ koy denc ci tuus du gaaw a dugg ci terrain bi moom waaye ba mu ci accès dañ ko joxee fale ba mu nuyee fale benn bal bu la rek juróomi picc ci toogaay bi ci yéen depuis ci yéen toogee moo tax benn bal bi wàcce juróomi picc loolu moo ma dal fi kàddu yi ma fi jot a dégg maanaam soo ci bëggoon a dooli dara lan la looy doole
amu ci li am li mën a xam kay mooy ñëw jaaraat ci li ñu waxoon loolu moo mën a am jaaraat ci li ñu waxoon moo mën a am jaar ci li si Ndiaga wax jaar ci li si Basir wax jaar ci li si Moustapha wax waaye mënu ma indiwaat leneen ndax leneen nekk moom kon nag du ma ci duggaat di ko détaillé te gis ngeen liñ bëgg ñun ñëpp d'accord na ni xajut ci temps bi te ñu ngi koy wër daaw ba te ñu ngi koy wër daaw ba te ñun ñëpp moo ñu tax bàyyee ko ku nekk kon il faut que ñu bàyyi ci xel te détails yu mel nii mënta ñàkk a laaj xereñe léegi bi may ñëw dafa am benn nawet bu ma wax ne foo jëm ma ne ko maa ngi dem sa ci mot ko pour ma yow jógu moon fële ñuy wax ne ngay dem jóge taal ak dama dem jóge taal tey dëkk bi ma gën a jege naa ji su ma bàyyee ko fii maa bëgg leen Koutié yi su fekkoon nit ki fay tànn lu ko neex te def li ko neex tey def li man may toog waaye su ma bàyyi alaa bi ñaan ku ne xam na ci xam-xam ci alxuraan ci liggéeyal yàlla te fi ne mu ngi ci 100 nangami at ñu tuddee gu gàmmu boobu waaw mu ñëw mënuma sama doom xam nga fii ma toog mënuma fee jóg waaye damaa bëgg bu bis ba nga bokk ci ñi muy dimbali waaye heure bañ ma jox ak programme bañ ma jox su ma ko njëkkee du ma ñëw fii te su ma ñëwee fii danaa am feebar bu wér ma am feebar boo xam ne du wér lu may tey ñëwaat déwén ma mën a ñëw te lu ul loolu moo tax ma fas rek daw ñëw fii ñi nga xam ne nag xaqiqatan mooy sama jotaay fii te gannaaw bu ma bokki ci dëkk bi bokk ñëpp te ku ne xam ne lu ma ci boole bu dee ci deret bu dee ci goje bu dee ci àq kóllëre yëpp ma ko fekk fii ci dëkk waaye yàlla mi nga xam ne lu ko neex mu def lu ko soob mu def dooleel ma ci te koo gis ak lu mën a topp baax na baaxul bu ñu xamee doole ku jot yàlla boole mag kii dégg nga ni ko modérateur bi waxee léegi deret dajale gu ñu lu ma soppante dajeeg soppante nag du xool ay xat du xool xalal du xool xam-xam du xool dara loolu moo tax ñu mën a ànd waaye kii bu fekkee añuy seet ku ma mor a maate añuy seet kii baax waaye yàlla dajale ñu ci ak bëggante te nag mag ñi dañuy wax ne ku mag ki bëgg ko ndaw ki moo ëpp bénéfice ndax moom am na lu mu jàll am na lu mu gis am na lu mu xam am na lu mu fekkee kon su xamee ci yow mbëggeel da nga am ci moom loo xam ne mën na jur nit ci sax lu mu ci jëf loolu nag moo def suma diggante ak góor gi loolu nag yàllaa ko def wax naa ko ba tey na ko suma diggante yow ba léegi xaw ma lu tax kon nag moo tax ma ñëw siyaare ko tey sama xamanteeg moom ndax borom xam-xam yi tëdd fii borom alquran yi tëdd fii góor yàlla yi tëdd fii tijaan yi tëdd fii taalibe maam Hadj Malick Sy yi tëdd fii àndandoori Babacar Sy yi tëdd fii nga xam ne mboolem seen dund ci àddina xamalul leen ci lu may alquran ñu di leen di fàttaliku di leen di ñaanal yàlla digge ci lu nekk ci xéewal ci njëggal ci barke ci mucc ci sutura ci fanu gudd sa jàngoro yu saafaraw lu nekk barab bi man koo joxe ak jokkoo bokk ngir dund léegi su ma yàlla joxutoon kii man naa xam duma ci bopp waaye tey photo bi fu mu génn sama netaal dina ci fees moom ko way kon nag maa ngi sant bu baax a baax di gërëm bëgguma ci woon a teg benn baat su ma ko ñeme
ndax sama mbokk yi sama rakk yi wax dëgg yàlla mën nañ maa wutu fu ne te dama mos a tase ba man mi xarañ la bàyyi Alaaji Omar Sakho sama papa bàyyi fa lu tudd Daaru Salaam Alaaji Keba Sarr kër ma jële ñu toog benn jotaay ba mu yàgg bàyyi ma mat na sëñ bi bàyyi ma dem fee kii dem fee ñun ñëpp buñ fi bokkee ñëw ba pare bokk fi toog loolu du hikma na fi kenn des keneen dem fële keneen dem fële kenn dem gannaaw ñun ñëpp bokk nañ fi nekk nag te fële ngay bind kon dañuy baxi ñi fi des ñii nekk fële te noonu la yàlla bindee àddina kon nag alhamdulilah jotaay bi maa ngi ñaan yàlla gërëm ko te yàlla def na ko ba noppi ma taseeg benn waaye léegi mu ne ma ah yow de barki démb yaa ngi fanaan kër nooy démb yaa ngi fanaan njàpp njaañ ji te yaa ngi wax ne yaa ngi dem sañ ci mag jogom dem ku cee dem fële xew-xew yi dañoo bëri ma ne ko bu doon lamb nga xam da nga bëre ba dee bu doon ndaga nga xam da nga fecci ba dee dajee boo xam ne fu waroon a doon lamb la woon démb nga bëri ci bay bëgg a dee ñu damm la ci maa nga gaañu ci wala muy ndaga nga fecc tey fecc boo xëyee boo gisee seen waa kër yi ndax bu xamoon ni nga fanaan leen bi tey muy yàlla soppi ko mag ñi ñaan ko yàlla soppi daje yëpp soppi ko daje diine li gënoon a jafe mooy dugal ndaw yi ci lu baax te tey ndaw yee ko ji loolu ku la xam ne ñaara ko ëndi liggéey yi mag ñi moo ko ëndi waaye ñun buñ juddoo léegi def dana xaju fi te jotaay bi képp ku fi toog soo ko joxee micro bi rek attan na jotaay loolu liggéey yi mag ñi la bopp yow def ñu lu ma jox la sées nga toog ñu jox la ceebu yàpp nga lekk ñu jox la ndox mu sedd te saf tuukar ba pare di la wax lu neex nga di ko jàpp bu doon lamb la nga bëri fii ba de maa nga bëri ba dam waaye jaax nag métti ci yàlla rek loolu nag mooy jotaay yi mooy jotaay yi képp ku ci tayal naan dafa jotaay yi dañoo bëri soo fa demee itam la lañ waxoon jéem ci fële ca ku cee rek loolu la ñuy wax sax ci mot joko nangam ak nangam te nit mën ta ñàkkee ni ci dara de sooy bañ jotaay bii rek dugg ci beneen xataa sa ne ngay tëdd sax jël sa TikTok bi commencé di manipuler caay-caay gu ne nga seetaan bon ci bon jëm bon gi ne nga seetaan te lu leen neex installé ci ngir jël sa temps moo tax booy rëcc fii rek di dugg fa wala nga jàpp di seetaan football wala ngay seetaan film te tey mucc nañ ci yooyu te bu ñuy tasaare rek xam ñu taal seen téléphone yi léegi boo sàggee na nga seetaan lu la fàtte la jotaay bi yëpp te jotaay yi dafa baax parce que jotaay yi jàngale la jotaay yi yare la parce que man mu fi toog tey am na ku la toog loolu lay xaar xale yii nii tey kenn du leen wax moom ku ci bëgg a wax say na mais xale yi ñu lañ xaar ñun la ñuy xaar ñu pare ñoom it ñu yegg fii di def liñ daan gis di wax liñ daan dégg moo tax jotaay bii famille bu ne dëkk bu ne war na di ko def ngir yaree la ci njaboot jàngale la ci njaboot ba pare tabaxi dara la te it dafay tax doo fàtte sa baay doo fàtte sa maam doo fàtte sa sëriñ wala ba léegi buñ ñëpp si Babacar Si rek mu mel ne mi ngi toog ci jotaay ñëpp yëg ko ba mel ni yaa ngi koy xool sa bët sa xol bi di ko dund bu tuddee maam Sëriñ Tuubaa ñu bind noonu kañ lañu xam moo tax yàlla ne allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa ñu ngi fi di dund ak ñun te sëñ Moustapha wax na ko gis ngeen nettali na ñetti yoon yu mu gis sëñ Babacar Si ci fan yi lu koy waral bëggeel moo mën a indi lu moo nit ki xataa lu baaxul sax soo ko bëggee jot dayoo bon lu baax it soo ci xamee bëggeel jot dayoo baax bëggeel dafa am solo ci dara
day tax nga jox ko xàqam mbëggeel dafay tax nga jox ak li nga bëgg te ñaare néew na nga jox dara xàqam te lu la jox ko moo xam loolu moo tax ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay siyaare ñu ngi jaaree ci sa buntu siyaare ñëpp di siyaare suñu borom dëkk bii mënuma soo ceeb ndax bu ko jig lu ma defagu waaye si njëkk nuyu leen ma sama baay ma ko ñemee tuuti wax waaye bi sama baay génnee àddina ba mu ñëw jaare si ko sama maa wax na ma doom ku la magal fi ma ne ko déedéet comme ma ko dund nekk mu ne ma du góor du jigéen ma ne ko déedéet nu ma daal kat waaye maga ma ko xet maanaam mu mage